guerre boobu. bu ñu toogee sama xel la. waaye guerre boobu suñu guerre ba. man de xam nga lu ma ca dimbaleem. Lansar laa dem ca àll ba. waaw fekk fa benn sëriñ bu ñuy Cheikh Macoumba Fall. waaw moo ma jox gàllaaj goo xam ne. waaw boo mayee tuy bal mu dellu si ceew. wax nga dégg mooy sa galaaj ba xam. alma laa xam ne alma soxor. alma. nga ni moo surtout déggoo lii. surtout déggoo lii. ay. alma yi sax ñu rafet te yoo xamante ne. dégg la bëgg a sama bax rek xaw ma bu ko yokkoo ma. te bu ko. man nag benn tubaab laa jàpp xam tubaab bi rek mat bu yuuxu may jëm paaka rek guerre ba toj naa ko 14 man xam nga nu ma defa loo defa ba bool yee takkee rek tat ji bëri ma dem bëri ah lii daal doy naar mënu maa wax mu yëg ca kaw garab ne ko ñoom ne ko noom waaye yow foo tojee. moom dinaa rek ala xamal yar man kay 14 18. fu ngeen toll nii. waaye yow ñu ngi ci 14 18 guerre ba Irak guerre Hitler ba kay ñu ngi 39 40. waaw waaw. sëñ si nice. nice xaw ma de. wala demoon na ko 39 45. 45 demul kay dañ koy sagal rek demul de. kon nag dem na da ngeen ma jaawale waaye dem na man 39 45. fu doon gee Inde ya. waaw Indo. Indochine. Indo guerre. Indo Sine la ah. ma jëlaat Indo guerre. ah Indo Sine nag fa la wax na dëgg man ci laa jaar dem Sapol. waaw fa lañ sànni woon bomb ju mag jël. waaw man naka sax. loola man bomb ba daanaka ci moom maa ko taawu nii daal di koy sànni wax. ay heureusement laa nekkoon nii. non ko ma ko taawu laa ko sànni ko ne naka sakki noonu. man booba noonu. man xamal loo ma gëm ne. ku nekk porté la nga tubaab mais moom porté loo ak tubaab yow Hitler gis naa yaa Hitler ngeen porté la yow yaa dégg waay yow kii waay kii naa waay yow waay kii naa waay xaru waay kii naa kuy xaru Abdou Diouf man Abdou man doomu ma seen Diouf fu muy xaru li ngay wax wér na la. am na fan lay xaru ne war jàng la ko fan Abdou président non non gone gi lay wax Abdou Diouf. ñoo ko seet yaa ca wàllu amoon na fi yoon dama waay gone gi rey na ma sax waay anamu booy bàyyi leen ma damay bu leen waxal man bàyyi leen ma la vie de l'homme contemporain s'emploie sous le signe de la crise économique crise des valeurs morales religieuses et spirituelles te comme buzz dafa xew yéen laa wax déglu leen ma comme buzz dafa xew damay xaru am buzz mu jeex benn yoon mu leen maa bàyyi xanaa yéen mu leen maa bàyyi damay xaru laa wax daf buzz benn yoon xam bu leen wax ak man yéen a ngi nii xajatuma seen biir parce que boolewu leen ma seen biir l'adjectif fatigué qualifie ma vie déconsidération et mot démonstratif et enfin ennui me possède. booy waaw bu démonstré woon ni. booy ñun ay anciens combattants lañ li ngay def nii jaar nañ ci. waaw. booy may ñu wax yow. wuuma rajo yaa ngi ñëw télé yaa ngi ñëw bës bi mot na doy na. doy na. bës du doy damay xaaru laa wax mu def bës balaa ngay ñëw jox la mi sax foofu bi nga fay ma bind sama testament wax leen lan moo métti. ay yow la. loola kay. booy waaj loola yombul ah. damay naan waay yow. may ni ko booy ma ñëw ni ko. yéen a ngi nii am ay jabar yéen a ngi nii am ay jabar di sangu fajar te man tamit damaa war a am jabar di sangu fajar comme ñoom comme waa Cité bi xarul suba xarul. doo saani nii bu baax yow na gaaw waay na gaaw waay abo bi naan seen yoon na sama xaru laa la wax waa léegi yéen xaru wala naa xaru doo gaaw si bi nga fëy bi gaaw waay dama yàq bi gaaw doo gaaw Cheikh Gaal waay. booy léegi sax bàyyi la ko ma xaru benn yoon. demal loo. bàyyi la ko ma xaru. demal sama xarul. du ngeen gaaw. damay cëpp de.
damay xaaru leen andi bi nga fooy bi gaaw xaaral ma bind sama testament pare. sama xarit xarul sama xarit xarul. waaw Sana léegi nan laay def. xarul. jëmër seen mbokk biir di nen da jëmër xarul. da ngeen may seen yoon noonu sama xaru yéenay xaru wala may xaru. L'adjectif fatigué qualifie ma vie. Déconsidération est mon démonstratif. Et enfin, ennui me possède. La vie de l'homme contemporain s'en place sous le signe de la crise. Crise économique, crise des valeurs morales, religieuses et spirituelles. xarul. maa ngi dama war a am jabar comme yéen ñëpp di sangu fajar da ngeen may gën parce que noo xam xaru laa wax damay cëpp léegi. Abo Bilal. waaw ngir ñëw jël sama testament comme ça bu ma fi jógee yéen ñëpp ngeen xam lan moo ma métti. waxuma yow booy xool waxuma yow. xarul sama xarit. da ngeen soxor xajatuma seen biir. booy bàyyi li ngay def booy Sawaay may ma Abo Bilal bàyyi ma. may ma xam nga kii waaw xam naa ko xam nga ku baax waaw alors dal moo ma yónni ma ngay jooy lekkatul naanatul ba mu dégg ne da ngay xaru ba tey lekkatul naanatul moom tamit ma ngay waaj a def kon yow la ngay def nee na bu fekkee ne da nga nar a dem bàyyi ko yéen ñaar a nar a àndandoo xam nga ne xel yaayam yëg na ko adduna bi ñëpp yëg nañ ko rajo yaa ngi koy wax télé yaa ngi koy wax doy na nag nee na léegi moom loo bëgg loolu la fekk na ci laajatul dara yaay ji ci boppam sax yónnee na nee na dina la jox 1 million ak visa boo xam ne doo taxaw jeexul. waaw père nag may nax waaye jeexul wax ji jeex na photo bi foo ko fekkoon ca Saalam. waaw la ko jëlee ca Saalam indi ko fii mooy wane ne gis naa ndaw si booy xaru fekk alaaxira ngeen fekkante bàyyil wax ji. waaw père bàyyil wax ji. waaw père ànd ak dal sant leen yàlla nañ dem golo gu dee gi. nee leen auzu billaahi mina sheytaani rajiim yal na yàlla musal ci seytaane yal na ko yàlla musal. allahu akbar mu ne rek ay golo gu dee gi jël ay mag indi leen ba heure ba ca jaaral fii amoo dara lay wax.